Ngane Lami SL wa merci mom lañ bind ni ci ginnam merci nay leer Life SN mo nek ni ha yeen ngi ko gis tele bi xew ci jamono saf sap plateforme yi ñi ngi am bekké ak contentement comme ni ngi koy défé stationné wayé nak tay dama taxaw ak ndanan ku xol jëm ji ku gis waaji xamni mok Mario ben lañu duñu ñaar Malik ma ngi lay nuyu dila ziar doomu nday Mario ciow lu bari na mais ma bayul ma bay la nga nuyu ak moko internet ciar nañ la duru ya ngi may def lolu yeeng ha aladi bayam jam ciar na la yeeng ñop duñu ñop seen waji way di contane dañu comme ko mo amna lo xamne mëno ko recc ciar nga mo fune man dama xamul lu kaasa da moy problème bi wurna la fune mais lu problème bi wurna la fune mais lu problème bi la la problème bi xam nga ko sa xarit sa soppé Mario ngeen di and gude beccëk ku gis ku la gis rek xamni Mario mi ngi ñew fani ciow li bari ci réseaux sociaux yi ak fepp digënté Mario ak ndaxté heure bu ni nit ñi nalawu ñu ko wax mu ne la ndaxté ak Mario ñoo mom rew ni fi mi ne ni yoyu kaddu biñ ko déggé ci sa waji naka la la def wa dara man may deg gaay di wax ma xam ak amaguma jottu sok setan go mo damay deg rimo rek may dal nak na ñaanu bëggante la rek ñaanu bëggante la bo xolé ay discoursu Mario da nga lu muy wax dama bëgg xalé la kon jëmo di gëne bi lero amul ñaako waxtaan mo am da ndax dafa nek xalé ko man jëmo di gëne xalé la may xalé bu mature la tamit xalé bu mature comme je me dis que fofu to war fa am quoi ba mu am ben ampleur ci deuk bi ni ak situation deuk bi nu tollu tal nañ leneen luddul ay ciow comprendre nga ay di wo wax li di wax lolu parce que ñaar ñu bëggante dafa complexe quoi lu ci way wax rek muy tay muy suba ci réseaux sociaux nañ ci wax lo xam te ku ci wax nak ci xol sa akulay talay mais aladi sawar bi tassna de kon Mario ak ndax te tassuñu comme li gaay di wax amul ah Deggu guma divorce de. Dal da nga degg divorce yo te yegg na ko. Réseaux sociaux yépp ñom ñëpp loolu lañu wax. Man dal lén dal la xam. Man sama way la xam. Maaj. Ku ko gis xam na mu ngi ci temps bi. Xalé la jeune la day fort da ci tollu. Nek showbiz bi di defal teranga artiste yi. Xam nga amna foy tollu bu ciow li bëré fokk wax ji bëré non yi bëré. Mais dañuy comprendre enté xamné aduna mo wa doxé nonou mais mom kilifa la té ñun ñi di and ak mom ay kilifa lañ kon duñ tontu ci yoyu mais li ñu nane mo japp ndax té diko dor diko torturer waye diko dor ay matraque yoyu kaddu yoyu gaay di am à retour est ce que mom mais ñom ñaar rek mo ci mëna tontu parce que seen négu sey ñom ñaar rek fa nek du papa du yaay du mag du rak kenen ku ci wax naka sudul nonou waxo li am ñom ñaar la man li wax sénégalais bu ci ken jël position mais est ce que mus nga fekke fu muy doore ndax té wala fu ñi Mario ku ko xam xam ni du door jigen lolu bokku ci yarem ñun duñ ay door ay kadu jigen tamit jigen amna leneen lu mu mérito lu dul door wala bok ay gentleman lañ ma gentleman la mais doudou mom en tant que nga xamanteni mom moy jégeñalé Mario en tant que frère Mario mom nan la xamé ki nga xamanteni mom moy ndaxté mënuma ci wax lu bari man sama way la xam dama len koy ñaan rek xama tamit sama way la xam man Mario la xam sama way la xam leneen luma waxat ci yaay bobu rek day don nafex wala ma don tuddu wax deug mais sortie bi nga xamanteni def nako gis nga ko ak kaddu yi nga xamanteni yëkëti nako fa te yow xam nga sa way ne nga mais est ce que wax yi nga xamanteni mom la ndax te yëkëti ko jëmele ko ci Mario ndax wax yoyu nonu deug la am du deug tolu way am la moko sentir yeugum la ken munu ci dara yeugum la ken munu ci dara amna ah man duma ne amul de duma ne amna duma ne amul mais xamna ne dal suma don wax sama akulay taala dama nan amul parce que maj melul non nit ku nek sa way nga xam maj melul non ne pas du tout comme ça mais mu nan day teud ba ay goudi mu juk dem ci ay soirée ndaw si ne mom avorté na deux fois benen bi muy dem sax si momo jeng la doon dem te kaddu yoy ñu yëkëti diko jëmele ci way kat bobu tamit est ce que yoyu du indi yenn différence ak yenn jaxase yi ma denk la ñaari mbir dur gis nga aduna bo ci nekké bu sang nit ba mu set demb
tay nga bu ko tilimal wax nak la wax bu sang nit bamou set demb tay nga bu ko tilimal Mario du badola Mario du badola Mario du badola Mario du nit ko bon Mario du nit ko soxor ñi and ak Mario badola ñu nekkunu ay nit yu soxor kon ak lo lu meunte xew man je mo di que conseil bi may jox ndax te xamal lan la nga togaat xolaat bopam waxtaan ak famem waxtaan ak papa ak yaayam tok ci nga réseaux sociaux ni ngeen balma de yeen yok rek ngeen meun ni wañi de yok rek wa lan lañ yoké ta dama len wax rek parce que la degluma rek instant ni TikTok bek Instagram Snap goor yi jagatuñ fi benn goor baxatu nak li ndax te wax maaj nañ waxante deug dama tolu ci rew mo xamé fim tolni nañ masda rek wacce xol yi mais ñaan ñu bëgënde lu ci waadi wax na doon lu leer walu rafet ndax ala jubobe tax da laccel ñuko en tant que frère am mom tay bi ciowli amé ba tay déggenté nak nga xamanté moy Mario waaw bëggon wax ko la dama ci def ko non la moy dama ci def ko ye ñaar déggenté ngeen wala dégg waaw mais maaj ku xam maaj xamné dañuy déggenté ak mom même bu dul lisa maaj taluko day liggéey ko nekk ci liggéey dañ ko baay mu jox day liggéey taluko amul jot bobu mais ye ñaar waxtan ngeen ci ye ñaar fi liggéey wala déggolima la amul ñu jot bobu sax di wax ci lo xamné mom ay futilité la day liggéey tay bama déggé momo lu mo wax ah boy yow ba gaay sonu ñu mané ko mënul ñaax mais dañuy jox période job lañ nek buñu paré na heure wax bu joté yow xam nga né ñun kenn duñu téré wax dañuy liggéey ba ñu liggéey ba paré fimine ni gaay ñing koy laccé ana sa copain mu ngi liggéey da dem liggéey wala ah du may lamba da ko néwon Mario loy liggéey dem na liggéey mais biko ko may laaje taxawal biko ko may laaje dafa na ko laaj ko sa papa moy suma ko jégué won toj nobbi wa xara wa mais yel pourquoi bu ngeen bañ ku laaje Mario limi liggéey la la Mario day liggéey mais lan lay liggéey lolou nit ñi di laaje en fait sénégalais ñokoy laaje du man la mo tax ñu bëgg xam lu ñu liggéey wa mais ñom dañu japp ni yo waji nek sa ginaaw koñ non waaw bud étage 3ème waaw nek Italie lu muy liggéey ño xam dire mais xara xam nga ko mais kay bokul xam nga bokul batay bokul gaay dañuy laccé ñom sénégalais ño bëgg xam en verbe Mario naka ak ni muy tubé di main fan la koy jëlé ak yoy non mais am nañ droit laccé ñom lan la Mario di liggéey dañuy laccé rek yalla ko tek loxo yalla ko tek loxo moy lan yalla ko tek loxo yalla ko tek loxo jërëjëf mbokk yi yeen yi nga xamantene yeen ñu doon xaar gor katan yek sina mom mi nga xamantene efficace la def ku doon laccé fali ngoy ngi ni yow mi nga xamantene da ngay am problème sey ak sa jabar 5 minutes nga daanu wala 10 minutes nga daanu ñëwal gor katan mo la fi nekkal da ngay sey bo doyol amna ko xamantene emurit da koy sonal waye amna ko xamantene balatement mo ngoy bëgg ray yeen yi nga xamantene amon ngeen jaxlé ak tis ñëw leen gor katan yek sina numéro baangi nonu 76 100 78 57 30 et négocier problème hier na à Gorkatan.